man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV yéen a wóolu baay allah ya allah. abonné leen ci seen chaîne Barameen TV vision de la Fayda autrement bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp lu xibaar ci Fayda bi merci. te ñun taalibe Baay benn màndarga lañu am bu ñuy wane mooy tudd yàlla subhanahu wa taala te tudd yàlla mbir la moo xamante ne alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi lépp dafa ñëw pour saxal ko. yàlla wax na ci aaya bi innal muslimina wal muslimaati boo ko toppee ba mu jeex li muy daaneel mooy wadzaakirina allaha kathiran wadzaakiraati aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima. ñiy tudd yàlla góor ñeeg jigéen yàlla mi ngi leen préparel yiw boo xamante ne yiw bu màgg la. kon doomi aadama bi amut maqaama bu gën a kawe tudd yàlla ndax li ngay tudd da ngay dem ba for doon ko. te yàlla fu mu tuddee ci alquran ne nañ ko tudd rek dana ci teg baat boo xamante ne dafay tegtal ne tudd bi dafa war a bëri. yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha nga teg mu ne dikran kathiran udkuru llaha qiyaman wa qu'udan udkuru llaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikran. xaal bu nekk rek laaj na ci jaam bi mu tudd ko. comme waa Quraysh dañoo miinoon buñ dajeyaan seen bàyyi rek la ñuy fàttaliku di fàttaliku bu bëri boobu yàlla mu ne na ngeen di tudd yàlla lu bëri lu toll noonu ci seen mbooleem xaal. moo tax bàyyi waxoon ne kada dhaakiruuna kada almuriduuna dhaakiruuna shi'aaruhum ne taalibe mi topp yi nga xamante ni ñooy murid yi shi'aaruhum mooy tudd yàlla subhanahu wa taala wal kullu gayru laahi doo fekk ci ñoom kenn koo xamante ne foxkat la waaye dañuy tudd yàlla tudd gu sell. suñ sëriñ Cheikh Mahamadul Hasan dafa wax ne addikru rawdun lakin laysa yartaaduhu man nafsuhu bi dimaami llahwi taqtaaduhu wannaasu taxkiimu xukmi tabi aadatuhum wannafsu tanfiru mimma laysa tactaaduhu. tudd yàlla dër la ci dëru aljana yi te sànq wax nañ ko ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen rombee ci dëru aljana yi na ngeen for te dëru aljana yi mooy barabu tudd yàlla yi. te ñi gën a raw mooy ñi gën a tudd yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne sabaqa almufarriduuna qaalu ay saxaaba wa ma almufarriduuna ya rasulallah qaala addaakiruuna allaha kathiran waddaakiraat. ñi nga xam ne dañuy kennal ñooñu raw nañ. ñu ne ko yow yonent yàlla Muhammad ñan ñooy ñiy kennal mu ne ko ñi nga xamante ne dañuy tudd yàlla lu bëri. moo tax nit war naa góorgóorlu tudd yàlla ba egg ci li yonent bi waxoon ne laa yazaalu lisaanuka ratban bi dikrillahi xatta yuqaala majnunu. sa làmmiñ bi bu mu dañ di tooy ci tudd yàlla bañ ne dof la. ñun nag mandarga boobu lañ ñi mandargalee moo tax Cheikh Ahmad Tidiane doomi Abdul Qadir Zaria mi nga xam ne moo woy uluful xalqi doomam woy benn xasida bàyyi di wax ne tara shubbaana faaniina wala sax ka anna allaha lam yudkar qubayla alcheikhi lam yadhar bi anna allaha qad yudkar qiyaaman duna ma labsi tara shubbaana faaniina wa tara shubbaana faaniina wa bidikri muganniina wa taxsabuhum majaaniina wa hum fi rawnaqi l unsi. boo demee ci Baay da ngay fekk mu am ndaw yoo xam ne dañoo jeex ci yàlla takk ba sax da nga leen di jàppee dof. kon xanaa loolu dëggal na ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggu na ci ñoom. mu ne ñu tudd yàlla tudd ni woo xamante ne da ngay defee ne balaa ñoom kenn musta tudd yàlla. moo tax seen mandarga mooy tudd yàlla te Cherif Munir wax na ko sànq ci bayti wul fafa yi huwa alfaydu laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara. dem ba ci biir naan mata tatihim yowman wa tulmin bidaarihim tara al amra min chamsi aldahirati adhara tara fityatan sakra bi dicri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dicri azwara. da nga fa fekk gaañu mandi ñoo xamante ne
lu leen mandiloo du sàngara sukaara bila ithmin wa gawlin fa yaa lahum safa waqtuhum walmulku kaana kabira yasiruuna sayran fi lmajalisi faajaban li sayri julusin yushbihuuna suxuura seen toogaay boobu ñi ngi ci windeelu ci maqaama yi windeelu woo xamante ne yow yaa jàpp ne ñi ngi toog fu ñu toog waaye tooguñ moo tax imaamul Junaydi am na ko ko wax ne ko maa laka fi tawaajudi mu ne ko wa tara aljibala taxsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra saxaab nit mun naa teew sa biir dëgg la jëmmam ji yaa ngi koy gis waaye fekk na xaal bi yóbbu na ko fu sori ba mandi te lu ko mandiloo mooy tudd yàlla te loolu mandarga taalibe bàyyi la fu ñu munti nekk moo tax bàyyi ci ñaareeli ajam ba muy dem ba mu wàccee Gàmbi lim leen mellal rek mooy wajadtu qawmi yatarannamuuna li dikri rabbi yatawajaduuna kama taraktuhum kada bi kawlaxin qad sakiru min dikrihi baxin baxin yegg naa fekk sama gaay yi ñi ngi rànnantelu ci tudd yàlla di jaayu waaye nu ma fekkee gaay ñi xaal boobu ni ma neexee xaal bu mel noonu laa bàyyi ñi nekk Kawlax kon mbaaxi baay bi foo munti nekk ci kaw àddina baax na pour ànd ak yow te foo munti nekk foofu nga ko war a gën a mun a dundalee ma wax ne Cheikh Mounir sànq fi mu tëjee waxtaanam bi fa laay commencé te bëgguma koo guddal ndax ci ñaari kàddu la tëjee mooy Misri ci waxam ak ñaareel mu ne topp baay loolu xéewal la defe naa loolu la wax loolu waxi maamam la dëggal Mawlana Seydi Ali dafa wax ci benn xasidaam ne innahu nicmatu lcibaadi jamian walmumiddu lahum fa daaka anisi inna daa kaabatu almaxaasini walanwaari wa huwa algiyaasu du tanfiisi tawdu cilmin wa kimyaau xayaain jannatu alqalbi bugyati wa anisi qad hadaana wa naxnu fi caalami aldarri wa sirna min bacdihi kashumuusi mu ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu xéewal la pour mboolee mi jaamu yàlla yi moo tax ku dem ba yegg ci moom rek da ngay xam ne yaa ngi door a am xéewal bi nga xamante ne doo xam noo koy sante Mouhamed Abdoulaye Wula Sayid ci bindkatam yu mag yi la moo taalif min axbaari cheikh ak téere yu bëri yu am solo am na benn xasidaam mu ne ahmadullaha id baraani bi dahrin anta fihi mubashiru limdaadi lam yuqaddim wa lam yuaxir wujudi an layaali lisaafi wal isaadi fa lahu alhamdu id ilayka ataani wa hadaani bacda alcama wa baraani atalaqa alxadisa minka bisamci walmuxaya وسمعي والمحيا بناظري في النادي عاكفا عند بابك الرحب عمري كاملا فيك مطلبي ومرادي إنها النعمة التي كل نطقي وقلامي عن وصفها ومدادي لسيدي علي waxoon إنه نعمة العباد xéewal la pour mboolee mi jaamu yàlla yi moom dafa ñëw feneen di ko dëggal ne maa ngi sant yàlla ba ma bindee ci jamono bi nga xamante ni yow Cheikh Ibrahim yaa fi nekk te mbooleem tëbb yi di séddale koo xañ rek mu xañu te Seydi Ali loolu la ñaanoon mu ne yàlla bu ko neexoon ñi ñëw ba dem sëriñ bi door a ñëw wala sëriñ bi ñëw ba dem ñu door a ñëw wala ñu bokk ak moom jamono te duñ ko gëm kon boo bokkee ak moom jamono gëm ko kon loolu xéewal bu mag la mu ne maa ngi sant yàlla ci loolu ñëw ma balaa bàyyi ñëw ma gannaaw bàyyi waaye damaa fekk ak moom ci jamonoom bu neex boobu dund ak moom gëm ko muy wax may dégg may xool di ko gis ak taaram boobu mu ne daal li ma munti xam mooy ne loolu mooy xéewal boo xamante ne ak lu ma wax du ma am lu ma ko sante wal mumiddu lahum fa daaka anisi Seydi Ali mu ne mooy sama ki may tëbbu te mooy sama wétal mboolem yiw ci àddina boo xamante ne nit mi ngi koy ud rek mu ne boo demee ci Mawlana Cheikh Ibrahim da nga ko fekk mu may la ko te façon xéewal bi doomi aadama mën a soxla muy xam-xam bu ñëwee dana fekk ne kii daf koo dajal bu dee koomu àddina rek ngay ut tamit boo ñëwee da nga fekk ne Mawlana Cheikh Ibrahim dara dàqut nit am soxla ñëw teew ko moo tax am na kenn ci woykatam yi ku ko doon wax ne ko dara gënta neex nga am soxla rek wàcc ci kër baay habada minha liman jaa da xaajin maqaalu cheikhi xud hakada wa habada masjiduhu masjidan yaa layta kullu masjidin hakada dara gënta neex nga ñëw ci baay te soxla àddina indi la wala soxla alaxira ndax boo ñëwee li nga soxla ni nga ko soxlaa noonu la koy mayee ba may la sax lu ëpp li nga xamante ne moom nga soxla woon moo tax dama doon liiraat sànq ay baytam ma ne fi Cheikh Mounir tàmbale jeexale laay commencé ci Misri ndax Misri lim doon ñaan mooy mbëggeelu baay ndax xam na mbëggeelu baay lu mu mun a enu leneen mënu koo enu xamidtu ilahi
إذ بلاني بحبه وما فاح نشر الوصل للهائم الصب إذا الحجب في قلب الحكيم تحجبت فحب جناب الشيخ حجبي عن الحجب سلوكي وجذبي في اقتفاه تحققا ونعم سبيلي في السلوك وفي الجذب وما ضرني أني أتيت مؤخرا وسبقي معلوم لدى نظر القلب من ما نجي سنتي الله مما نتو ما بغ مولانا شيخ إبراهيم تمغيل غوك دا فا ياغ سي موم بندره لا سي موم boo liiree qanaabil yadawiyya dana wax lu tax waaye mbir mi bindale la ci moom te wax na ko feneen te mallakani xubbul xalili jibillatan fama sadda qalbi an hawaahu wala macha wala zaadani qurbul xabibi wa bucduhu wala waslatun fi ddahri illa taatusha وإن قيل لي يوم القيامة فاغتبط فهذا الذي تهواه فخذ منه ما تشاء لقلت لهم حسبي من الشيخ نظرة وحسبي بها نزلا وحسبي بها عشاء إن كان حبي للخليل يضرني فيا رب عجل لي من الضر ما تشاء يلا دف ما بند رك ما أقل ما عندك بقول مولانا شيخ إبراهيم بقوكو ndax dafa bëgg lu doy motax musuma woné gannaaw dem séti leneen lu dul mom jege ko sori ko lépp du tax mbëggeel bi di wàññeeku moo tax benn woykat moom benn soxna rek la bëggoon ne in yasaluka ama zalat mahabbatukum fa qul wa munzu mata lil hubbi tawqitu laa yantahi al hubbu in mada zamanun min gayri luqyan wala yunhihi tashtitu ku la laaj ne la ndaw si yaa ngi koy bëgg ba tey ne leen kañ ngeen dégg ne mbëggeel dafay jeex laa ya'tari al hubbu naqsun du wàññeeku ñàkk dajee du ko wàññi waaye bal sax daf koy gën a yokku moo tax su koy rij doon wax bàyyi suñ ñàkk gisee bi baax na ndax dafay yokk mbëggeel gi moo tax Misri mu ne musuma dellu gannaaw ba dem naa sax bu ma demoon ba alaaxira ñu ne ma mbébétal mën naa gis bàyyi rek loolu doy na ma lépp moo tax mu ne ci qasida tanafasa ahlul yawmi fi lkaddi walkasbi xamidtu ilahi id balaani bi xubbihi maa ngi sant yàlla ba ma nattoo ma bëgg bàyyi ndax nit ku nekk yàlla mun na koo nattoo mu bëgg lu wàññeeku ku ñu wax ne foo dem ci kaamil yi fekk ko fa yàlla lu kawe la ko bëggloo ndax qalbu bni aadama laa yabqa ala sakanin illa wa xibbun lahu fi lkawni yahwaahu fandur fuaadaka ayu lxubbi yashgaluhu xubbu naqaisi am mahbubuhu llahu nit ku nekk dana am lu soxlaaloo xolam na xool ndax lu soxlaaloo xolam bëgg bu mat la wala bëgg bu wàññeeku la tax xam ngeen ne bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim loolu mooy xaqiqatul kamali moo tax mu ne gaañ yi bu ñu amee ay kiiraay yu dox seen digganteeg yàlla ba mënuñoo yegg ci yàlla man mbëggeelu Baay laay dogee mbooleem kiiraay te loolu waxi Baay la ndax Baay moo wax ne wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila alxadarati alalya walaw kuntu ramiza bu dee junj rek danaa si dogee kiiraay ñi nga xamante ne dañ maa bëgg moo tax Cheikh Abdoulaye Wali Jeeji boo waxoon ne bi xubbi cheikhi Ibrahima yaa qawmu hiimu fa fi l axyaai minhu hawan mulimu bu ngeen amee li ngeen di njëkkalante mbëggeelu Baay mi ngi fi bu ngeen ko amee nag xijaab bu munti nekk seen dog ci bu nekk seen kanam mbëggeel googu dana leen ko dogal mu ne suluukam ak jëzbam yëpp ci lenn la ko teg mooy ci roy Mawlana Cheikh Ibrahim mel ni li Baay waxoon ak yenantu bi lim am ci yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp ko rek nusalli kama kaana annabiyu musalliyan nasuumu kada naqfu sabila sumaydaci wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu naxujju ka xajji alhaashimiyi almutabaci nukarriru xaqan la ilaha siwa alladi lahu alamru lahu alxalqu walamru alazimu altamannuci dañuy roy yenant bi di julli ni mu daan jullee di or ni mu daan oree di maye ni mu daan mayee ba mu jeex comme ku bëgg Baay tamit ba tollu Misri fi mu tolloon li Baay bëgg rek loolu ngay bëgg lim nekk rek ci ngay nekk ndax nit bëgg na ko sax bëgg Baay ba gis Baay egg oto rek mu ne oto dama ko meroon bis ni ki tey baal naa ko ndax gis naa Baay oto egg ko wattaatu saalaxtuha wassilmu yatbacuha lamma raaytu aba isxaqa yarkabuha in ansa la ansa yumnan li ashaara biha badlu darahimi lilcaafina matlabuha wulu foofa mu ne oto mujj naa koo baal suñ xuloo bi jeex na ba ma gisee Baay war ko waaye lu ma fàtte du ma fàtte nday jooru Baay boobu nga xamante ne joxe alal rek mooy liggéeyam joxe alal rek mooy liggéeyam kon Baay li muy wax mooy Misri li mu wax mooy xijaab bu amee il faut nga am ku la dogal xijaab boobu ndax xijaab bi mooy mushahadatul xalqi te li lay dogal xijaab boobu mooy nga yegg ci mushahadatul xaqi li la koy may nag mooy Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamante ne moo wax ne qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittaxadtuhu wakila
تأدبا فاختارني خليلا فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله ففاض مني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله الصمد سواء الكبار والصغار قد قرب الحبيب والمزار سواء الذكران والنسوان سواء الصعلوك والسلطان لو شئت عم فيضه البسيط وأدركوا أسراره المحيطة علم ذلك فلان وفلان كذا فلان ما السماع كالعيان وذاك كلا ومرة أخرى ترون عجبا من فيض ذا الختم إمام النجبا وذاك كلا فيضة التجان مدد مصطفى الورى العدنان وذاك كلا منة المنان أحمده في السر والإعلان buntu bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne yàlla daf ma jagleele benn mbóot mooy xam-xam ñi xam ne képp kuy oote ci yàlla danga soxla xam-xam bi nga xamante ne moom ngay ootee jëm ci yàlla ndax faydu bi bëbbuwaayam xam-xam rek la wa dalika alfaydu min rabbi wa mansha'uhu xaqiqatu almustafa aljaali amal laibi te yonent bi buñ ko tuddee rek xam-xam ñëw ci xel yi te xam-xamam bi lu muy bëri yëpp yàlla mi ngi naan kaan wa qul rabbi zidni ilman moo tax bàyyi yàlla mu ne qad xassani bil ilmi xam-xam am na ba pare mu wax feneen ci biir rixla bi wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al idnu biduni wahmi jëmmi xam-xam laa dajeeg ba pare am ci ndigal moo tax mu muntee sa saruf nu mu ko neexee te boo doon wax ci xam-xamam rek nga jeexal guddi yàlla may ma mun a soppandiku bu ma waxee dara nekkal rek mu nekk waaye soppandikoom boobu lépp ci leen la ko emal mooy xool ñu bëgg a baax mu baaxal leen boo demee ba tey ci Conakry beneen xasida boo xamante ne safaliya waxti fi l hawaayi atiru nga xam ne mi moom première xasida bu mu bind te mi ngi ci avion dina wax ci biir ne asiru ila kulli nawaaxi laallani ara amali fi llahi wa huwa kabir fu ne laay dem ci wàll yëpp ngir gis sama mbébét te sama mbébét boobu lu màgg la mbébét bi bokk na ci mooy kiiraay yi nga xamante ne moo dox ci diggante jàmbeek boromam mu dagg ko fa bii yurfau ljawru alazimu wa innahu bi faydi yanaalu diinu rafa liwaayi mu ne bu ma ne dara nekkal rek mu nekk waaye damaa jébbal yàlla sama bopp ma koo jébbal yàlla ba tey wax jooj dafay dëggal maarifaam ndax moom moo ñu waxoon ci jawaahir rasail ne wal aarifu man taraka muraadaatihi li muraadil xaqi aarif mooy koo xamante ne dem na ba amul benn bëgg-bëgg mi yàlla la ko bàyyal te wax na ko feneen ci beneen rex la maxtartu laa uridu maa turidu aya xabibi da alladi uridu tànnu ma bëgguma li nga bëgg yàlla lu laay bëgg te xam ne ne yàlla lu gën a baax lu gën a rafet rek la koy defal mu ne waaye ma wax laa ilaha illa allah mbootu laa ilaha illa allah génnee ci man kenn du ma jublu lu dul ne xam na boromam loolu du waxi bakkan daf koo wax ba pare dëggal ko Serigne Ousmane Ndiaye mi nga xamante ne Serigne Ousmane mi ngi ko doon tudd sànq ci waxtaanam dafa ñëw ci Baye bind ko leetar gannaaw muqaddima wax Baye yow yaay kii xamle yaay xamal lépp ne ko yalihi al-i'laamu bi anni astainuka wa atlubu minka wa ashtaki bi xaqikum al-azim wa jaahikum al-jasim an turabbiyani tarbiyati dawi suluki ila xadrati al-maliki ar-rahim wala ila xadrati al-maliki al-karim wa tuxalliqani axlaaqahum ba bu muy koy waxee kay akuna min al-maftuxina alayhim damaa ñëw ci yow Mawlana Cheikh Ibrahim bëgg nga tarbiya ñooñ suluk yeggale ma ci pay yàlla bi ma xam yàlla ba ak am fatxu comme ni ko gaañu passé ñi amee te maa ngi lay wax ne wakkaltuka amri kullahu dunyan wa uxran wa jacaltu nafsi bayna yadaykum kal mayti bayna yaday gaasilihi maa ngi lay dénk sama bopp addina ak alaxira def naa sama bopp comme néew ci kanami ki nga xamante ne moo koy sang te Abdul Qadir Jili waxoon na ko wa kun indahu kal mayti inda mugassilin yuqallibuhu ma shaa wa huwa yutaawiu wala taatarid fi ma jahilta min amrihi alayhi fa inna al-i'tirada tanaazu'u Abdul Qadir nee na boo amee sëriñ bu mat sëriñ jox ko sa bopp nga mel ni néew fu mu la tourné rek tourné ndax loolu mooy sa njëriñ waaye ba mu waxee loolu bàyyi ba mu koy tontu def ne ko ra'aytu marsumaka wa farihtu bi xusni dannikum bi wa ana al-abdu al-haqir wa ana al-ubaydu al-jani al-mutalattiqu bil-jara'imi wal-ma'asi
gis naa sa leetar bi kontaan naa ci waaye maa ngi lay xamal ne man jaam bu xeebu la waaye maa ngi ñaan yàlla lakin asalullah tabaraka wa taala an yaxuda bi yadika wa qalbika ila kamali maarifatihi xata tura bilxaqi fi lxaqi min alxaqi lilxaqi wa nafyi alxayri walxayriyati ma gis la lépp loo mujj feeñoo rek lépp dëgg lay doon lépp dëgg lay doon ba ci biir mu naan kan wa jidda sadiqan tajidni murshidan boo góorgóorlu rek da nga ma fekk ne man dëgg-dëgg ku mun a jubale la te ba mu àndeeg moom dem na ba bàyyi di ko bind leetar naan kaan ayyuha almuridu lil wusuli Ousmane ibn Ahmad axbirni ma ictiqaaduka fi daati mawlana jalla jalaaluhu allati la ayna laha wala kayfa wala zamana bal kaana allahu wala shay'a maahu wa huwa al'aana ala ma alayhi kaana wa ilayhi isharatu al-ayati al-karima allati azalat kulla hijabin huwa al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batinu fafham jadabaka allahu bijadibi al-inayati ila hadrati al-qudsi fayufnika anka hatta la yabqa laka aynun wala atharun wafham kalaami wa taaqal li fahmi maanaahu fa bi fahmihi yantahi sayruka insha allah yow mi nga xamante ne yaay Ousmane doomi Ahmad damaa bëgg nga wax ma lan mooy sa dégg-dégg ci yàlla nga xamante ne yàlla moom nga xamante ne amut barab amut bal kaana allahu wala shay'a maahu te lim doonoon ci la nekk ba tey moo jiitu moo mujj moo feeñ moo nëbbu aya awalan ya axiran wa huwa zahiru wa ya batinan an nuurihi kalla naadiru ba'udta bi qurbin waktatamta bi zahratin fa ya ajaban min batinin wa huwa zahiru ne ko sama leetar bi jàng ko nga mokkal ko maa ngi ñaan yàlla xëcc la jëmee la ci boppam nga dem ba nga xamante ni doo gis am ak leneen lu dul yàlla te leetar bi boo ko mokkalee ba xam lu muy wax rek maa ngi lay wax ne yegg nga ci yàlla bindaat ko beneen leetar di ko wax ne ko waalam bi anni qad fataxtu laka baaban lil wusul ubbil naa la buntu pour nga yegg ci yàlla kon bàyyi ba mu waxee ne maa qasadani ahadun maa arafa allah samad kenn du ma jublu lu dul xam na yàlla subhanahu wa taala Serigne Ousmane Ndiaye moom ba mu ko jubloo dafa xam yàlla ba mu gaañoo bàyyi dafa toog di seede ci moom ne laa aarifu min allahi wala min arrasuli wala min alcheikh Tidiane illa ma yaarifu huwa li ma xam ci yàlla li ma xam ci Cheikh Tidiane li ma xam ci yonent yàlla Muhammad mooy li nga xamante ne Ousmane ibn Ahmad mi tëdd mi loolu la xam comme ba mu waxee loolu waxu ko waxi ngelaw daf koo wax ba pare dëggal ko sawaa'un zukraanu wan nuswaanu góor ñi ñëw nañ xam yàlla ñu bëri lool kenn ku mel ni cheikhaani wulu tulba ñëw na ci Baay lu mu bëgg rek alasqi aw maqa am saadaai wa maqi min kasi saafiyatin minha siwaahu suqi lu ñëw ci Baay rek damaa ñëw pour nga nandal ma comme ni nga nandalee gaañi ci sàngara su sellu soos te sàngara si bu sufiyanke waxee sàngara rek luñ ci jublu mooy fanaaw fi daatillahi tabaraka wa taala lu Baay di wax ne sakirtu bi xamrin anhamamtu bi shurbihi sakirtu iltidaadan minhu min farti tibihi bal sukru qabla alkawni walkarmu lam takun fama thamma gayru alxamri wayka bi shurbihi man di gi sax jiitu na lii yëpp nit ñi di wax ba mu ñëwee moom it Baay da koo xëcc rek mu yegg ci yàlla subhanahu wa taala waaye mi ngi naan kaan góorgóorlul fa jidda sidqan wa bilmawla alkarimi thiqi yaa man lahu kullu aslin fi lula ariqi falxubbu minka dalilu lfatxi inna fatan maa alxabibi bi xaalin gayri muftariqi kadaka man jalasa aljadma uxaya yujaddam waljalisu li ahli alxayri gayru shaqi waalam bi anna tariqa alcheikhi daminatun darka alwusuli walaw fi axiri alramaqi wa midfacu alcheikhi ani alfayda min bucudin yarmi mata faada kullu alsaxbi fi lgaraqi lakinama xayru baabin anta daaxiluhu dikru alilahi بحال الفرد والحلق الله أسأل للشيخين معرفة يا ربي فاسقل من الشيخين في الطرق naan kaan góorgóorlu ànd ak dëggu wóolu yàlla subhanahu wa taala yow mi nga xamante ni shérif nga bokk ci askan wu tedd waaye maa ngi lay xamal ne mbëggeel bi nga am ci man rek mooy tegtale ne yow yegg nga ci yàlla bu yàgg nga xam lu Seyd Munir tëjee sànq wa umniyatu rabbani ma kaana kainun mahabbatu ibrahima nga xam ne mahabbatu ibrahima du caaxaan ndax ba nga ko amee rek mu ne seedeel naa la yegg nga ci yàlla te ki nga bëgg du tàqalikoog yow moo tax Baay wax ci benn ci bindami ne gaa ñi sufiyanke yi dañuy wax ne mahabbatu sagiri la tuxti ñi ndaw ñi seen mbëggeel du mooy man ma ne wa mahabbatul kabiri almutaali la tuxti yàlla ku mu bëgg looy mujj doon wa ida ahbabtuhu kuntuhu fa ngay mujj waaye nankaan góorgóorlul te xam ne yooni Cheikh Tidiane ñëpp la damaanal xam yàlla rawatina fetali Cheikh Tidiane bi te bu waxee mitfa cheikh rek li ñu ci jublu mooy faydu bi bu dóoree ñëpp lay yóbbaale te yow jàppal ci yooni zikar ndax amul yoon bu gën a gaaw yegg ci yàlla subhanahu wa taala zikar te mooy borom faydu boo xamante ne wax nañ ko sànq tollatuñ fuñ koy
fu ñuy waxee baay la wala du baay moo tax Ahmad Tidiane ibn Ousmane waxoon ci benn qasidaam ne laa tara cheikhan siwaahu wa qablu laa faydu yuqaasu bi faydihi daffaaqi warisa alxitaama maa alxitaami fa xatmuhu laa xatma yaxtumu xatma dal mishraaqi fa bihi yatimu alfatxu summa bi fatxihi fatxu albilaadi wa saairi alaglaaqi maa ngi lay xamal ne balaa baay sax sëriñ amut moom xam na lu tax mu wax loolu njëkk moom tamit ñi oote faydu oote wuñu woon faydu seen faydu yi majaaz la woon faydu xaqiqa bi mi ngi nii Cheikh Ibrahim moo ko yore te Abdullah ibn al-Hajj seedeel na ko te ci fatxoom la gaañi ñëpp di amee fatxo te bàyyi jàngale woon na ci mam Muaaz naan kaan tadabbari al-adkaara ya Muaaz wa rabbuna al-muhayminu al-malaaz waltaqta'i an-nazara an siwaahu hatta idha lam yabqa illa Allah fa innama al-fatxu lada al-a'yaani tarkuka ma siwaahu bil-iqaani gaa yi buñ ne fatxu mooy sànni am ak leneen lu dul yàlla te maa ngi leen di xamal ne fatxu du maarifa waaye baab la ci maarifa yàlla nañu yàlla xamal loolu lépp yàlla may ñu yàgg dégg topp liñ xam yàlla na ko yàlla barkeel mbaa xam la li ñu réeree yàlla nañu ko yàlla xamal ñu yàgg toogee ay jotaay yàlla jotaay yoo xamante ni lépp jëriñu si yàlla jotaay yokkute ndaw ñi ñëpp yàlla may leen xam-xam rawatina ndaw Baye ndax Baye dafa wax ne aqaama ilahu l arshi barhama murshidan fa yaxmaduhu shukran wa hamdan murattaba wa allama ashaabi uluman gaziratan wa qad xaaza ahlu nukri jahlan murakkaba yàlla moo ma fi saxar rek pour jubal jaame maa ngi koy sant ci loolu lu bëri may sama gaañi xam-xam bu bëri ñi ma doon weddi yàlla daf leen rekki bu ñu amoon xam-xam sax seen xam-xam bi jëriñatut moo tax nga war koo fekk muy bind ñoo xam ne nee nañ ay borom xam-xam lañ ba pare mu ne leen ay jaahilun laa yaarifu shay'an kon nga xam ne xam-xamu gaañam yi gaayee ko barkeel waaye pour xam-xam boobu mat il faut ñu góorgóorlu jàng ndax taallam fa laysa almaru yuladu aaliman wa laysa axu jahlin wa laysa axu ilmin kaman huwa jaahilu kenn judduwul ànd ak xam-xam jàng ja moo koy maye comme ni ko olof yi waxee yàlla nañu yàlla maye ñu tegu ci loolu ndax Baye wax na ne fa inna hada al asra laa yata'atta fihi an yabqa fihi abnaau l islaami jahala ñi ngi toll jamono boo xamante ni doomi jullit ñi waruñoo réer dañoo war a jàng xam ba nga xam ne kenn du leen mën a réeral te wax na ne problème bi yëpp mooy ñàkk xam te problème boobu li koy saafara mooy xam waalamu bi anna ad-daa kullahu aljahlu bilshariati wa dawaa wa rujuu ila taallum feebar bi mooy réeree sharia réeree xam-xam te li mën a faj lool mooy ñi dëpp jàng moo tax mu ne wal yawma matlabi lahum ulumu zahiratun tasxabuha fuhumu jaalana allahu min alulama alaamilina wa ma dalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah. abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV vision de la fayda autrement bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp luy xibaar ci fayda bi merci. man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barhamiennes TV yéen a wóolu